Alaaji Baay xañ bi de macha allah neex na lool. ndeysaan kër gi yéen na fi jàmm sax. sëñ bi tey de kontaan naa torop si ñëw gi nga ñëw. soo alfakal la. ok. waaye balaa ngaa dem bëggoon naa ñu waxtaanee dara. waaw yow bismillah. yëg nga ne démb la woon Valentine. xam naa ne ñàkkoo gis yu ñàkk fayda yi gune yi doon def démb. ab bés la bu ñuy feete xat bu jot fukk ak ñeenti fan ci weer wi. feet wi nag ci xéeféer yi la sosoo. deret sax fañ ko daan tuur di bànneexu ci bés bi. léegi nag jàmm yàlla yaa ci ne. bu jotee cagaju ne xenu kéeg batar batar yóbbul faram. Valentine bu daganoon sax yéen li ngeen ciy def dara baaxu ci. xale bu jigéen jëndal faram ay neexal bu ngoonee mu yóbbul ko ñu ne fa di maccante. bibi yow da nga mun kiis de. bu fekkee cagaju raw la ci lëkkaloo lay mujjee. feet wuy dooleel jaxasoo góor ak jigéen jarul sax di laajte lu ci diine ji wax. boo fi buggee werante naan waaw boo amee good intention pour xapiloo sa paat na kay aayut. xaay na bay waaja dee. yonenti bee ko wax. mu ne kuy toppandoor ay nit ci ñoom nga bokk yéen a xem. manoon ngaa tànn beneen bés booy joxe neexal liñ ci tànn bés bi moo ko def toppandoor. yéen ñaari musiba ngeen boole. toppandoor lu sosoowut fu baax ak yëfu caga yi ngeen ciy def parce que bu ngeen nobantee ngay jaay romantique di yóbbu neexal lu bon fuunante dana fa xam. ah waxuma dëgg gune yi bu dul Valentine sax bët bu set ñu ngi ci mbedd mi di fuunante. xale bu jigéen ñi bu yóbboo gift ba jox ko mu kontaan mu ne ko oh thank you baby give me a kiss. loolu sax ngay ñaan yàlla mu xem ci. am na femme yoo xam ne fa ñuy fanaan li ngeen di def yëpp xam naa ko. feet gu jot ngeen ñamante ci turu nobante bu ngeen paree sëy nga yaakaar ni yàlla dana ko barkeel mukk ci fitna rek ngeen di dëkk. te dégg naa yenn yi sëñ bi ngay gis femme bu jëndi neexal dem xàgg fekk fa beneen femme. xam nga gune yi liy toj seen xol yi ñoo ko yóbbee seen bopp. te ndongo yi nga xam ne saay baay baal ma dogguma la yàlla bu la yàlla dog. gis nga Valentine bi ngay wax man démb laa soog a xam luy loolu. maa ngi la baqel tam yaa ngi naan Valentine waaye Valentine lañ koy wax. est-ce que gune yi kii yi nu mu tuddati xëdi congaan laa gis ñu dugal ko ci WhatsApp bi naan waaw tey moom ku xamul ku la nopp nga xuti ko. bisul loo fante la. gannaaw gi ma dem ci marché bi. fekk mu nga mel ni gàmmu dof. gune yi jigéen yaa ngi fa fees ak coow lu bari. ba pare feet bi sëñ xanaa gune yi jigéen yi kawaas ak doroos ak lañ ciy jënd. démb marché bi benn doroos desu fa. maa nga fekk gune yi ku ni juutu di tànn doroos. kële naan jox ma benn paqueti kawaas tam bu ñuul. ma àgg fa ne leen doom doroos yi ngeen di xëccoo mbaa jàmm. mu ne ma papa lii du doroos de box la pour Valentine gift. ma ne ko doroos moom doroos la rek. xanaa bu ngeen ko jëndee léegi nu ngeen di def ak moom. mu ne ma suñ far yi lañ koo jox pour fêter bés bi. ma ne ko seen far yi xamuñ doroos xanaa. mu ne ma papa wàññil sa baat tuuti. ma ne ko xanaa mënoo leen a jënd leneen. ay montoor wala dàll. mu ne ma bàyyil noonu rek. parce que xam nga yi ñoo gën a yomba. te booy si nii moom anytime mun nañoo break sa xaat bi. ma ne ko bismillah. xam naa ne ñun mag ñi sëy nañ ba béjjaaw. masuñu dégg Valentine. gune yi léegi fañ foo ne ànd bu yàgg. ay kii ga fóonante koy sottal. moo tax seen nobante yi weer sax du koy mat. boo nobee nit daal ngeen bugg a sëy. fexe leen seen der yi bu mu laalante. bu ci foo jiitoo rek jàmm du ngeen ko xam. yàlla du morom. moo tax seen bëggeelu Valentine yi mën nañ cee ne ay xat. waaye buñ sëyee rek mu ruus. problème commencé. parce que si tilim ngeen ko sosee. baleen seen xel si àdduna. Alaaji Baay waxtaan wi na moom du mën a gudd. man maa bugg a daw dem noppalu nii.